moytul jurom ñaari bakkar yu maggi lu ngeen man na ngeen ko moytu moy lan yi nga xamé ne day alak dom adama fi ci adina ak al-akhirah neene moy bokale ak yalla ak njibar neene ak ray bakken ci ludul deug manam bakken bu yalla ñongal neene ak lekkariba ak lan ak lekka alali alali jirim wa aklu aklu an lil ihtama ak daw besab xare julit ñi jakarlu ak yeferi nga daw ci ludul sabab ak fekk jigen jo xamne jigen su sel la xamul lu bon bal daka sagane da xamuka neene nga tek sib deram wax ju bon tumal ka njaalo ya xabdira neene yi jurom ñaari bakkar day alak dom adama bi kon dekk mbokki julit yi nañu moytu bakkar bobu reyna reyay go xamene mbom deg nga yonnabi sallallahu alaihi wasallam neene da fay alak julit.